إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko moom yàlla, di sàkku ci moom dimbal waaye di sàkku ci moom jéggal, di muslu ci moom ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di wax ne képp koo xamante ni suñu boroom jubal na ko amul kenn koo xamante ni mën na koo sànq, waaye képp ku suñu boroom seetaan ci ak maandu teem ba mu sànq amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne yàlla rek la ñu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndawam la. di wax ne wax ji gën a dëggu ci wax ji de mooy waxu yàlla subhanahu wa taala, waaye jub yëpp ne jub gi ci gën a jub mooy jubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye li yës ca mbir de mooy lan ca sos. di wax ne lépp lu ñu sos bidaa la, waaye bépp bidaa réer la, waaye bépp réer safara la jëme borom. jaamu yàlla yi weer wi di weeru koor de moo ngi nii daanaka xaaj na. ana kan ci ñun moo réglé boppam, ana kan ci ñun moo réglé bakkanam daal di koy setal ngir yàlla, ana kan ci ñun moo taxaw ci weer wi taxaw ci àqam bi nga xamante ni ci lañ ko xamee, ana kan ci ñun moo dogu lu jiitu ñuy tëj buntu àjjana yi, ana kan ci ñun moo dogu ci ñu tabaxal ko ca biir àjjana ay kër yoo xamante ni kër yu teg loola. suñu weer wi de di weeru koor commencé na di wàññeeku, kon doomu aadama yi li war mooy ñu dolli ak jëf, mel ni sax weer wi wane na ginnaaw, ndax bépp weer de mën naa am weeru ko wuutu, waaye weer wi di weeru koor de fan la ñuy jëlee weer woo xamante ni dina ko wuutu. jaamu yàlla yi weer wi de weeru goreer la ci safara, weer la woo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala da ci goreelaate ci safara. kon yow jaamu yàlla bi ndax dëgmal nga ca yàlla subhanahu wa taala, ndax jublu nga yàlla subhanahu wa taala ci tuub ay bàkkaar waaye tuub ay mooy yàlla ngir nga bokk ci waa àjjana. kon jaamu yàlla yi li mu war mooy ñu profitoo li nga xamante ni moo des ci ay guddi ak ay bëccëg ngir ñu mën a bokk ci ñi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala da leen di goreel ci safara. ki yàlla goreel ci safara de kooku day texe ñeel na ko, texe ñeel na ki yàlla goreel ci safara, texe ñeel na ko mu mucc ci safara wu tàng woomu, waaye mu bokk ci borom xéewal yu sax dàkk yi ña nga xam seen xéewal lay sax ëllëg. jële nañ ci abi umaama radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na lillahi azza wa jalla inda kulli fitrin utaqa, mu ne yàlla subhanahu wa taala ñeel na ko ci bépp dog boo xamante ni ñoo ngi koy dog, ñoo xamante ni bépp bés boo xamante ni dañ koy dog, mu ne ñeel na yàlla ñoo xamante ni da leen di goreel ci safara. ñu jële ci abi saidin alxudri radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi tabaraka wa taala utaqaa fi kulli yawmin wa laylatin yaani fi ramadan, wa inna li kulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'watan mustajaba. ñu jële ci
Abi Saïd al-Khudri yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeel na yàlla mu màgg mi ñeel na ko ñoo xamante ni da leen di goreel ci safara ci bés bu jot ci bëccëg ak ci guddi ci biir weeru koor mu ne ñeel na bépp jullit ci bépp bés ak bépp guddi ci biir weeru koor wi ak ñaan boo xamante ni ñaan bu ñuy nangu la day war ci ki nga xamante ni boroomi mooy yàlla te kenn ku nekk ci ñun de boroomu gàttañlu la ci li nga xamante ni mooy àqu yàlla kon day war ci kenn ku nekk ci ñun mu profitoo weer wi ci tuub waaye ci dellu ci boroomam subhanahu wa taala ndax lii di woor de day far ay bàkkaar waaye lii di woor day ràmm boroomam ëllëg ca kanamu yàlla subhanahu wa taala jële nañ ci abi hurayrata radiallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na alsalawatu alxams waljumuatu ila aljumua wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun ma baynahunna ida jtunibat alkabair rawahu muslim mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli juróom ak ajjuma ba ajjuma ak weeru koor ba weeru koor mu ne dañ ciy far ay bàkkaar bu fekkee ne mooy tandiku nañ bàkkaar yu mag yi ñu jële ci bàkkaar yu mag yi moom tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala loolu rek moom moo koy dindi waaye bàkkaar yu ndaw yi dañ koy far ci diggante julli juróom yi ak diggante ajjuma ba ajjuma ak diggante weeru koor ba weeru koor ñu jële ci Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma mu ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne as-siyaam wal qur'aan yashfa'aani lil abdi yawma al-qiyaama yaqulu siyaam i rabbi mana'tuhu at-ta'aam wa shahwa fashaffi'nii fiihi wa yaqulu al-qur'aan mana'tuhu an-nawma bil-layli fashaffi'nii fiihi qaala fa yashfa'aani mu ne ñu jële ci Abdullah ibn Umar yal na yàlla gërëm mu ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ne lii di koor ak alquran mu ne dañuy ràmm jaam bi ëllëg yawmal qiyaama ca yàlla subhanahu wa taala mu ne koor day wax ne ay yow sama borom ay borom bi man de tere woon naa ko lekk waaye tere woon naa ko lii di ay bànneex kon def ma daal di koy ràmmuloo ma ko mu ne alquran daal di wax ne yow sama borom man de tere woon naa ko nelaw ci guddi muy taxaw di julli di ma jàng tere woon naa ko lii di nelaw ba ne yàlla nag ma ko ràmmuloo mu ne bu ko defee ñoom ñaar ñu daal di ràmm képp koo xamante ni dangaa bëgg a nekk bokk ci ñi nga xamante ni dañuy nekk ca yàlla bokk ci ñi nga xamante ni ñoo dëggaloon fii ci àdduna waaye bokk ci ñi nga xamante ni dañoo shahidoon bokk ci ñi nga xamante ni ay martyr lañu dañoo dee ci yoonu yàlla wala ñu am atte ko dee ci yoonu yàlla képp koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci ñooñu li ko war moom mooy muy woor weeru koor waaye mu koy taxawee ànd ak li des ci ponk lislaam yi jële nañ ci Amr ibnu Murra al-Juhani radiyallahu anhu qaala jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah ara'ayta in shahidtu an la ilaha illa allah wa annaka rasulallah wa sallaytu salawat al-khams wa addaytu zakata wa sumtu ramadan wa qumtuhu fa mimman ana qaala min as-siddiqina wa shuhada ñu jël ci Amr ibn Murra al-Juhani mu ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow ndawal yàlla li xanaa gisoo ne man su ma seede woon ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg bu dul yàlla ma seede ko seede ne ashhadu an laa ilaha illa allah seede ne yow ndawal yàlla nga ma daal di julli juróom di taxawal julli juróom waaye di joxe azaka waaye ma daal di woor weeru koor daal di koy taxawee mu ne bu boobaa ci ñan laay bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow de di nga bokk ca siddiqiina ak shuhada di nga bokk ca ñi nga xamante ni ay aji dëgg laa kon lañu woon ak ña nga xamante ni dañoo nekkoon ay shuhada jaamu yàlla yi yow jaamu yàlla bi na nga moytandiku seytaane daal di lay fakkastal bu ko defee nga bokk ci ñi nga xamante ni ay toppam lañ ñi topp seytaan ci weeru koor
bu ko defee seytaane daal di lay yàqal sa occasion dund ak sa occasion tuub ak sa occasion dellu ca sa borom ci weeru barkeel wi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés dafa yéeg ci mimbar bi ba nga xamante ni teg na première jéegoom mu ne amin, mu tegaat ñaareelu jéego ba ne amin, mu tegaat ñetteelu jéegoom wax amin. ginnaaw loolu mu ne Jibril de daf ma dikkal ne ma yow Muhammad, képp koo xamante ni weeru koor fekk na ko fi, weeru koor fekk na ko fi te jéggaluñ ko ay bàkkaaram, muy sàggan ba yàlla jéggalu ko ay bàkkaaram, mu ne kooku de yàlla na ko yàlla soril, mooy yàlla na ko yàlla soril ci yërmandeem. te Jibril moo ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax amin. kon lan mooy sa xalaat ci ñaan boo xamante ni ki gën ci malaaka yi moom moo ko ñaan, waaye ki gën ci mbindeef yi daal di wax amin ne yàlla yàlla nangu. Jibril mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne Jibril dana ma képp koo xamante ni weeru koor fekk na ko fi muy sàggan ba jéggalu ko ay bàkkaaram, kooku yàlla na ko yàlla soril. yonent bi ne ko amin, yonent bi ne ko amin. Jibril ne ko képp koo xamante ni jot nga say ñaari waajur, maanaam say ñaari waajur fekk nañ la fii ci àdduna bi ngay dundandoo ak ñoom, ngay sàggan ba duggoo àjjana ci ñoom ñaar, parce que waajur buntu la ci buntu àjjana yi, ngay sàggan ba dugg safara. Jibril ne ko kooku de yàlla na ko yàlla sori. yonent bi ne ko amin, yonent bi ne ko amin. Jibril ne ko képp koo xamante ni tudd nañ sa tur ci moom te julliwul ci yow yonent sallallahu alayhi wa sallam, kooku yàlla na ko yàlla sori. yonent bi ne ko amin. jaamu yàlla yi naka ki nga xamante ni day sànq ak dundam ci lu dul topp yàlla, naka ki nga xamante ni day sàggane aw weeram, wala sax muy sàggane ak dundam yépp di sàggane li nga xamante ni moom mooy marchandise bi nga xamante ni dafa naroon a réussir, dafa naroon a am lu bëri ci am marchandise mu sàggane ko ci lan, ci waaj ak leem ak sàggan, kooku de ak amoo ñaaw ak perte. bëri na koo xamante ni moo ngi taxaw di woor weeru koor te amul ci ak kooram lu dul ak xiif. bëri na tamit kuy taxaw di julli te amul ci ab taxawaayam lu dul ñàkki nelaw. kon naka mbiru ki nga xamante ni moom dafa sàggane li nga xamante ni moom mooy weeru koor, bañ a topp boroomam bu màgg boobu. jële nañ ci Abi Umaama al-Baahili yàlla gërëm ko, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ne man de dama doon nelaw bés, ñaari góor daal di may dikkal, ñu jàpp ci sama mbagg daal di may yóbbu ci benn montagne bu jafe yéeg. mu ne bi ma eggee ci montagne bi ñu ne ma yéegal, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen mënumaa yéeg. ñu ne ko ñun de dinañ la yombalal yéeg bi. yonent bi mu ne ma yéeg, ba ma demee ba ca digg montagne ba ma dégg ay baat yu tar, dégg ay baat ay yuuxu yu tar. yonent sallallahu alayhi wa sallam ne baat yi yan baat la? ñu ne ko lii de baati waa safara la, maanaam yuuxu waa safara la. yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñu daal di continuer dem ak man, ma jekki-jekki gis aw nit yoo xamante ni dañ leen a wékk, maanaam jël seen tànk yi wékku ko ca kaw, seen bopp yi féete suuf, seen lex yi daal di xotteeku. mu ne daret ji di rogalaat ci seen lex yi, daret ji di rogalaat ci seen lex yooyu nga xamante ni dafa xotteeku. yonent bi daal di laajte ne man haula yi ñii ñan lañu? ñu ne ko ñii ñaar ñooñu nga xamante ni ñoo ñëwoon ci moom ci malakaanu doomu aadama te ay malaaka lañ woon. ne yonent bi ñii de ñooy ñi nga xamante ni dañuy dog lu jiitu dog di jot, maanaam dañuy dog balaa jant bi di so, wala sax mooy ñi nga xamante ni duñu woor. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu rabbuhu rahmatan lil alamin. amma ba'd. ginnaaw bi ñu santaatee yàlla subhanahu wa taala
di jullee ko sëlmal ci yonentab yàlla bi moom ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku jaar seenu yoon di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla moom rek la ñuy jaamu amul kuñ koy bokkaaleel di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la yàlla moo ko yónni muy yërmande ñeel mbindeef yépp ginnaaw loolu jaamu yàlla yi di dénk sama bopp waaye di leen dénk ragal yàlla képp ku ragal yàlla yàlla dina ko fekk waaye yàlla dina ko aar waaye yàlla dina ko dimbali waaye yàlla dina ko doy jaamu yàlla yi dafa bokk ci li nga xamante ni moo gën a yell ci li gën lu jullit bi di yittewoo ànd ak woor weeru koor mooy bëril lu muy saraxe bëril saraxe waaye bëril lu muy rafetal ci ñi nga xamante ni ñooy fuqaraa yi ñu ñàkk ñi ak ñi nga xamante ni ay masaakin lañ ak ñi nga xamante ni ay jirim lañ naka dajale wala boole lii di woor ak saraxe dafa bokk ci liy waral àjjana ak ñaaxee ne ñëw na ci boole diggante woor ak saraxe ci lu ëpp benn xadis ay xadis yu bëri jële nañ ci Ali radiyallahu anhu mu jële ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fi ljannati ghurafan turaa zuhuruha min butuniha wa butunuha min zuhuriha fa qaama a'rabiyun fa qaala liman hiya ya rasul allah qaala liman ataaba alkalaam wa at'ama at-ta'aam wa adaama as-siyaam wa salla bil-layli wan-naasu niyaam ñu jële ci Ali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ne àjjana de nekk na fa ay kër yoo xamante ni ki nekk ci biir day gis ci biti waaye ki nekk ci biti day gis ki nekk ci biir ngir ab taaru waayam mu ne benn aaraab yi benn kaw daal di taxaw ne yow ndawal yàlla li ana kan moom kër yooyu yonent bi ne ko kër yooyu de ki ko moom mooy ki nga xamante ni ay waxam dafa rafet ay waxam dafa teey waaye ak ki nga xamante ni day joxe ñam di leele ñam ak ki nga xamante ni dafa saxoo koor ak ki nga xamante ni day julli ci guddi di jóg guddi di julli waxtu nga xamante ni nit ñi dañ ci sàggan di nelaw moom mu taxaw ca di julli mu ñëwaat ci saxiixu muslim ñu jële ci abi hurayra yàlla gërëm ko mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne man asbaha minkum al-yawma saa'iman qaala abu bakar ana qaala man tabi'a minkum al-yawma janazatan qaala abu bakar ana qaala man tasaddaqa bi sadaqatin qaala abu bakar ana qaala faman aada minkum maridan qaala abu bakar ana qaala ma ijtama'na fi imri'in illa dakhala al-janna mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jële ci Abu Hurayra mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa laajte wax mu ne ana kan ci yéen moom moo woor tey mu ne Aboubacar ne ko man Aboubacar ne ko man mu ne ana kan ci yéen moo gunge néew tey topp néew ba ñu rob ko Aboubacar ne ko man mu ne ana kan ci yéen moo saraxe tey Aboubacar ne ko man yonent bi laajte ne ana kan ci yéen moo seeti ku feebar tey Aboubacar ne ko man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii de du tase ci kenn nit lu dul ne dina dugg àjjana mu ne yii du tase ci benn nit lu dul ne dina dugg àjjana kon boole lii di woor ak saraxe dafa bokk ci li nga xamante ni moo gën a xóot ci li nga xamante ni day far ay ñaawteef waaye day far ay bàkkaar waaye day fegal nit ki safara di ko soril tamit li nga xamante ni moom mooy safara rawatina bu fekkee ne dafa dolli ci loolu taxaw guddi di ko julli ñëw na ci xadis Muaaz ibnu Jabal mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar wa qiyaamu rajuli min jawfi layli yaani annahu yudfi'u al-khati'a ñu jële ci xadis Muaaz ibnu Jabal mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na lii di saraxe de day fay aw ñaawteef comme ni nga xamante ni noonu la ndox di faye safara mu ne nit ki taxaw gu mu taxaw ci biir guddi gi di julli mu ne loolu de day fay aw ñaawteef Abu Darda nekkoon na di wax mu ne na ngeen julli ci lëndëm ak guddi gi na ngeen jóg guddi ci lëndëm gi ngeen julli ñaari rakka mu ne ngir lëndëm ak bàmmeel ngir lëndëmaayu bàmmeel mu ne na ngeen woor bés boo xamante ni aw tàngaayam dafa tar lool mu ne ngir tàngaayu bésu dekki ba
bés ba nga xamante ni mooy bés bu metti ba bés ba ñuy dekki ngir tàngaayu bés boobu. mu ne na ngeen saraxe ab sarax mu ne ngir taraayu bés bu jafe ba bés ba nga xamante ni dina ñëw ci bés yi tàng lool waaye jafe lool. kon jaamu yàlla yi julli leen ci te sëlmal yàlla yàlla yërëm leen ci ki nga xamante ni moom la yàlla dig leen di julli ci moom. yàlla de wax na ci alquran mu ne moom ak i malaakaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yéen gaa yi gëm julli leen te sëlmal ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci man benn julli yàlla dina julli ci moom fukki yoon. allahuma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa rasulika muhammad warda allahuma an xulafaihi rachidin al aimati almahdiyin abi bakar wa umar wa usman wa ali wa an alsahabati ajmain wa an altabiina wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. allahuma aiz alislam walmuslimin wa adil alshirka walmushrikin wa dammir a'da addin wansur ibadaka almuwahhidin. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وارزقهم البطانة تدلهم على الخير وتعينهم عليه البطانة الصالحة. اللهم ول علينا خيارنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.